def nga lépp marqué sa empreinte ci lu baax ñun ñii sax mën naa ne ci lu bon dan manqué suñu empreinte mais yow ci lu baax maanaam liggéey ak say ambiance yi ngay def ba àdduna xam la amatoo looy prouver ci sa àdduna maanaam amoo looy prouver ci sa àdduna kon yow xam nga lan nga war di def nii maanaam koo joteel ci jaaykatu diw yi bañ koo xas bañ koo wax ju bon bañ koo wax ju ñaaw parce que wax ju ñaaw day des bu dee Adama moom imbécile la doomu xaram la moom ni mu mel jikkoom ñépp a ko xam bul xool ci Adama am soko ñooñu seen àdduna ni nu mel nañ ko ba pare ñooñu àdduna bi yëpp a xam ni Adama mel àdduna bi yëpp xam nañ ko Sokono SRS waxi noppi ñépp a xam ni mu mel moo tax kenn du leen classé sax ci nit ñi yow waroo mel ne Soko waroo mel ne Adama yow maanaam waroo wax ju bon waroo wax ju ñaaw di ko jëmale ci nit maanaam di ko jëmale ci ay doomu aadama yi ngay liggéeyandool di leen xas parce que buñ génnee àdduna moo tax li nga naqaral Eva Solution wax ko ci àddunaam yépp tey génn na àdduna wax jooju la ñuy jël di ko dugalaat dafa ñaaw bàyyi loolu ba pare yow maam mënoo communiquer li nga wax ci dee gi ëpp na yow dangaa wax ne deewu Eva Solution bi bu amul woon dañ lay jaxaseeg waa Touba kon dangaa dellu sant yàlla bu baax loolu xam nga lan lay signifier maanaam deewu Eva Solution bi pour yow daf la annoncé parce que fay na sa coowu Touba loolu lay signifier mu neex mu naqari loolu la sa wax ji di signifier ñépp ko xam bul communiquer mënoo communiquer maam boo amoon ay conseil maanaam soo amoon ay conseil yow ay conseil soo ko amoon heure bi sax waroo génn yow nit ñi bu naan njaaray Eva yaa ko def da nga war a jël lépp teg ci loxoy yàlla toog maanaam communiquer jamono ji daf la warul woon maam waroo woon a génn sax di def live moo tax ma ne la amoo ay conseil waroo woon a live yow loo mën a dégg ci àdduna bi dégg nga lu ko raw lii nii lépp dégg nga lu ko raw lesbien nag dégg nga lu ne maam nii nga waroon a def bàyyi wax ji ci loxoy yàlla ku mën a wax yaa ko rey yàlla xam na te dana dee dina ko layoo ak yow sunu borom bii xam na yàlla mii borom bët bu rëy bi doo ko dénk lépp noppi communication waroo ko woon a def maam waroo woon a génn sax di wax ak sénégalais yi xam nga lan moo tax communication baaxul parce que boo tiitee wala ñu lay jiñ dara nga mer topp sa xol da nga communiquer di defar yaakaar ne da ngay defar fekk yaa ngi yàq sa communication bi li mu yàq dafa bëri de li mu yàq dafa bëri communication bi baaxul maam waroo woon a génn waroo woon a génn maanaam xam nga lan mooy problème bi bu fekkee da ngay leeral nit ki da ngay leeral ba far lëndëmal leeral baaxul de te du fépp la ni leerale barki Serigne Babacar si man bu ma meloon bu ma nekkoon yow ñu may ji naan ma yaa rey Eva yaa def lii loxo maam Ndiaye génn ci nangam patt laay def nii ne cell du ma leen may empereur du ma leen may ci lu nuy attardé wu ba yëg ne wax ji sentir na ma wala tuuse na ma bàyyeeg sunu borom toog yow defoo sunu borom xam na looy communiquer lan ngay live lan ba pare yow fi dee bi nekkee nii di bu bees tàq situation bi ni mu demee non maam foofu live waru la yow waroo woon a génn ñi ku la ko waxul naafiq la rek ñi lay topp naan maam yaa fi ne génnal wax du dëgg doo waroo woon a communiquer waroo woon a wax looy communiquer lan ngay communiquer yow ci réew mi da nga fee mën a nekk te kenn du la jiñ dara wax lan fi nit lu ne Wally Seck mii xam nga lan ko fi jiiñul maanaam Wally jur na doom ju góor génn na wala ëmb na bokk wasin lay waaja def ak yooyu lu ne jiñ nañ ko taxal na ko est-ce que mas nga dégg Wally Ballago Seck mu ŋàng jëmale ci wala muy live te pourtant ni muy liggéeyee ngay liggéeyee ci réew mi ni muy teddee noonu ngay teddee ni mu amee noonu la yàlla suturaawe lan ngay communiquer lan ngay live bu fekkoon yow ku mën a communiquer nga sax génn communiquer waaw mais mënoo communiquer il faut ngeen nangu ne Mame Ndiaye Savon dafa war a wut ku jàng di ko teg ci wetam mu koy conseil ku xam àdduna comme waxuma ay guy geeg yooyu de guy gi lamb la xam
xamul ay communication làmb la xam, ci làmb la daan dox, ci la daan yëngu, dafa bëre ñu di ko dóor di ko daan di ko dóor di ko daan ba ma xam ne mbëri mi doxul mu dugg ci journal bi, looloo ko ci dugal. moom du journaliste bu jàng, amul bac amul BFEM, da koy topp maam yaa fi nekk rek, yaa téye réew mi, maam Ndiaye dugg si na def na nii, loolu la lay defal. ku jàng laa la wax, ku jàng, ku xam communication, ku mën a conseil nit muy jege maam, parce que maam Ndiaye Savon mënut a communiquer. wala waxuma dëgg Sénégalais yi, maam comme ko toll na nii ci réew mi di wut ku jàng ku mën communication, ku naan ko maam génnal lii nga war a def, nii nga war a waxee, bul waxee nii. dafa jot na moo am loolu, parce que sinon day dugg ci ay fët rek di arranger wax yi bala moo génn. ñëpp am loolu, ñëpp wutal lu mel noonu. non Bijou Ngoné mën na loolu, mais Bijou Ngoné di ko def ak maam, xam nga lu Bijou di bañ? Bijou bëggul dugg ci ay détails, moo tax du def loolu. Bijou bëggul di dugg ci ay problème mu jàmmoor, moo tax bu la gisee ngay wax da ngeen a mës a gis maam Ndiaye Savon di live di wax Bijou di ko woo naan ko arrêté. Bijou du def loolu, man mii sax duma ko def. yéen xamu leen Bijou Ngoné de. Bijou Ngoné ñàkkul fayda ci yooyu de, du dugg ci yooyu, moom day bañ ku ko yëpp ëllëg. nekkul ci yooyu moom de, nekkul ci yooyu, moom du def yooyu. moom mën na xaritoog yow, defantoog yow, mais du def yooyu moom du emprunté jeeg, moom du def yooyu. léegi xoolal gis nga fu ab dof la, dafa wayee di wokku rasa yi la fi nekke, takk ay veeram ak di siiñ, boo waxee mu mel ne kirdaa, jàngul moo war maam. bu dee na koy kara ab dof la boo xam ne buñ bëggee marketing dañ koy utiliser teg ko muy xullee ko, moom wérul, ku ko paasante jox sa morom. bu dee maman vulgaire emprunté jag la, bu banqué coow li bëri ci moom day laxaasu si ginnaaw maam maral ko bunam. natt yi bu bëree coow li bëri mu soxla ndimbal day laxaasu si maam. bu fekkee aji maam bonum sirisu bu perte la, moom liñ koy doyee mooy wax ju bëri, ak bu maam amee wax mu koy défendre, jël geeru jàmmoor nangu ko doon emprunté jeeg, loolu la koy maam di utiliser, loolu la koy doyee. kan moo des? bu fekkee bébé Eva dafa waye di, dañ koy récupérer ci teewam ak ci xeesaayam di ko jaayloo ay diw, ak ci communauté am, ak bu nu waree def dara di ko waxloo. bu live bi saturé ba amuñu ko live ñu sant ko ne ko taal live bi jaay diw yi, loolu lañ koy doyee. ku des ay dafa wër maam di, amul ku jàng, amul kuy communiquer. ku des kan moo des? ku des yaayu maam. bu fekkee yaayu maam moom mi waroon na teg doomam ne ko bul waxee nii, bul defee nii, del doxalee nii laa la bëggee ngay doxe, moom ci boppam moo raw doom ji. moom day def lu doom ji du def, ci moom day nekk fii di regaju ak di wax ak di dugg ci ay détails, te mag la. moom li mu waroon a def mooy bàyyi TikTok bi, toog di jaamu yàlla, di ñaanal maam, ndax doomam mel na ni muy mel ci réew mi, ñëpp kontaan nañ. mu toog jaamu yàlla, teg si daandam di julli, mais moo raw maam. kon foofu conseil dafa am. ku war a conseil kay yaayam ngay conseil, mais de conseil maam, ndax yaay ji li muy wax maam du ko wax. yaay jee raw maam di, yaay jee raw maam. man de bu ma doon conseil yaay ji lay conseil bàyyi maam. je préfère laisse maam tranquille, ñëw ci yaay ji. bu dee maam Ndiaye Savon la même chose, bu dee kële Zal Mbaye la même chose. ab géwal la boo xam ne maam bu dee dem ci ay xew yi munta dem da koy yónni, bu yeggee regaju fa xulloo fa maam teraanga yi mu def ak yi ma indil, fii la jaar ak man maam nangam. léegi doon bëkk néegam, bu maam soxlaa torso mu indi, ataay mu indi, ndox mu indi, bu maam di joxe dara mu jokkalante, lu muy def moom la koy defloo. Zal nee na dafa jooy bay bëgg a dee ci màggal gi. man lan moo koy jooyloo Zal Mbaye? ma yaakaar ne Zal danaan ma xasida yee neex, jàng yee neex, sëñ Tuubaa daf maa dugg, akasa sàngali mu jàmm neex na, sambub lam fa jàng neex na, Xaadim Kebe, Xaadim Gueye lan fa sikkar ci Baay Faal yi, jooy naa ci màggal gi. Zal loo doon jooy? organisation bi ñu teg sama loxo. moom problème mu organisation la am. kon foofu ku mën a def communication amul. du dëgg. léegi nag maam à ce point da ngay wut ku jàng, maanaam koo xam ne nii ku jàng la. da ngay wut ku jàng ku mën a communiquer, maanaam ku jàng ku mën a communiquer nga teg ko sa wet. su ko defee mu lay gérer lu bari,
dégg nga waaw léegi nag pour live fu tey bii en ce moment waaw en ce moment pour live fu tey bi fii laay yem ak yéen ba guddi maanaam tey Adama Boss Day Negri l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur l'enfant bien préparé et sponsorisé par sa famille fii laay yem ak yéen maanaam tey fii laay arrêté abonné leen ñi abonné gul xam ne guddi lay gën a neex parce que guddi fii guddi lu ne mën naa xew de est-ce que xam nga ne fii guddi détail mën naa génnaat parce que nag réew mi yëngu na de lu ne mën naa xew lu ne mën naa xew fii guddi temps bi day dem rek ma ne ko temps bi day paas lépp di xew pour tey waaw à tout moment dara mën naa xew guddi gi mais pour tey daal maanaam pour l'instant nii pour l'instant daal man awma heure nag xam nga yéenay sama communauté te yéen sama communiqué amul heure parce que yéen seetlu ngeen ne man su ma laay fee saa yu ma laay fee àdduna ñëw man aw ma heure bi man dama daan laay 4 heures du matin sax am 10 000 personnes man yàlla noonu la ma defal ci réew mi man maanaam amu communauté man sama communauté maanaam amuñu heure amuñuy nelaw maanaam xam nga sama communauté nan la ko yàlla bindee bu ñii di nelaw ñee ngi yeewu bu ñee di yeewu ñee ngay nelaw maanaam ñi seetaan tey nii ñi seetaan léegi-léegi après dañuy reposé wu di nelaw guddi ñiy seetaan ñooñu ñi ngi nelaw ñoom ñoo nekk borom heure bu sori ñi ngi ay Amérique ak yooyu nekk ci ay guddi comprendre nga ñoo ngi nelaw guddi ñoom ñooy ñëw ci live bi yéen ngeen di dallu wala di dox seen i maanaam noonu la ma yàlla binde sama communauté ñii dañuy nelaw ñii di yeewu ñii seetaan ñi duñ seetaanaat guddi wala ku seetaanaat guddi moom da nga nelaw dallu ba suur lekk ba naan dem toog profito jàpp heure bi mais ñële moom dañuy ñëw communauté bi noonu la sama communauté noonu la amul heure saa yu ma wootee àdduna ñëw saa yu ma wootee àdduna ñëw léegi nag pour l'instant pour nii fii ñu toll nii fii laay yem ak yéen fii laay yem ak yéen Sénégal yu bëri xam nga lan moo leen di déranger Adama lu tax ñu di ko suivre lan moo tax Adama ñu koy seetaan chaque jour dinañ ko wax kat 2019 ba tey ñu ngi koy wax Adama day gën a yokk yéen nit ki moom téléphone am connexion am ne man Adama laa préféré pour di ko seetaan nga ne ko yow lan moo tax mu yori suivre te xam nga lan moo gën a neex ci wax ji du loolu de ñiy wax ne lu tax ñuy suivre Adama ñoom naka lan gisee Adama bay wax ci Adama fan lañ ko seetaane ñoom ci boppam dañuy seetaan Adama ñoom ñiy wax loolu ba ñoom dañuy seetaan Adama jël Adama di ko jaxase Sénégalais te ñoom ñi ngi commentaire di seetaan ñi ngi fii de ñi may wax ak ñi fii ci live bi Adama bu defee vidéo ñoo koy dagg di teg man mënumaa comprendre noo def ba gis vidéo Adama doo seetaan Adama non bul communiquer ci vidéo am yow gisoo ko da ngay mel ni ko gisul yow boo waxee ci Adama rek seetaan nga ko da ngay mel ni maanaam ko gisul li muy def kookoo ko seetaanul noo def ba xam ne Adama lii lay def man Sénégalais jaaxal na ma Adama da ngay wax mais mënoo ci moom dara chaque jour bayre bi day gën a yokk nit ñi dañ koy gën a seetaan man niveau au haut lay demee parce que actualité lay topp te man dama xam ni may gérer Sénégalais yi dama mën ak ñoom man 2019 fi ma jaar ñi fi jaar ñëpp fay nan sa waay ñi ma pëlandool ci Sénégal gi yëpp kenn déggatu leen wax leen dëgg waxal leen yàlla ñëpp génnoon nañ fi ay kuti mbaw ay ñoom andayloo ay ñeneen ak ñeneen ñaata nit ñoo fi jaar ay mag ji pro kenn déggatu leen fi Adama rek ngay dégg parce que dama xam man ak Sénégalais yi mën a communiquer xam ni may gérer samay affaire Adama du daanu de vie day gën a yokk vie day gën a yokk Adama man 2019 ba tey maa ngi fii nag man du ma liveur bu ndaw liveur yu ndaw yi la ñuy xoqatal man kuy live ci man nga ko gisee man du ma ko ndaw yow oh xanaa da ngeen a def man ancien laa man du ma gaaw a daanu de man ancien bu mag laa man 2019 laa dama yàgg de dama yàgg léegi nag maanaam pour aujourd'hui pour tey nii fii laa yem a génn
Soko moom dama ko yërëm xam ngeen lan moo tax ma yërëm Soko xam nga lan moo tax ma yërëm Soko 20 ans mi ngi Europe yaayam amul duusu dayukaay bu mu dayee looloo ma gën a metti sama àdduna yaayam xam nga fu muy day taatu géej gi taatu miiri non Soko day font fi mu dugal yaayam comme wanagu mbott Soko moom waxuma ay waxam ba pare li ma gën a metti ci Soko xam nga lan la moom nee na Sénégal yi dañ koo bëgg moo tee réew mi lu mu ñëw moo koy def musa am compte moom 1 million abonné xoolal 2005 ba tey mi ngi ci TikTok bi musa am compte bu egg 1 million bu demee ba yegg 1 million ñu Dakar ndayam Soko Sénégal yi kon yow bëgguñu la yow ab dof nga yow dof lan la jàpp vraiment yow Soko 1 million abonné mënoo ko am na fi 300000 gars yi katt ndayam mu am 500000 gars yi katt ndayam mu dem ba am 900 quelque laa wax xam ngeen ñaata dese woon Soko yéen pour mu am 1 million wuy ma barki alxuraani karim 10 000 abonné moo ci desoon Soko àgg 1 million katt na ndayi compte ba mi ngi wàcc 200000 non Soko li ko dal te loolu 900 millions yi liggéey na ko ñetti at a ngi nii muy liggéey pour àgg 1 million compte ba doxaan ndeyam non man Soko door yàlla Soko nattu yàlla dëgg la am ñetti at liggéey na ko benn compte pour am 1 million mu yegg 978000 tuutee ko dese bu àgg 1 million compte ba doxaan ndeyam non man Soko dama ko yërëm quoi Soko barki Serigne Babacar Si sa tatatat yéen man ñaata compte million laa am muy tëj man mosuñoo tëj sama compte 100000 abonné 500000 de man ay millions rek laay laal Soko ay ku doon naa fekk fii ci live bi xam na ko ay 2 millions la ñuy tëj ay 1 million ma liggéeyaat ko mu ñëw ci saa si yéen xam ngeen li ma leen di wax man ay compte 1 million rek la ñuy tëj kenn du tëj 500000 kenn du tëj 300000 1 million 2 millions jëm kaw rek 1 million 2 millions jëm kaw rek la ñuy tëj 1 million 2 millions rek jëm kaw man duma laal sax ay 200000 ak yooyu non kenn mës a tëj sama compte ay 100000 ak man yooyu xeeb naa ko waaw man kàppoo laa nag man yooyu man millions yi man abonné yi dama koy naan man kàppoo laa léegi nag yéen xoolal à tout moment fii guddi dara mën na xew yéen man ak yéen ay wax wuy leen ma fii guddi à tout moment réew mi mën naa daanu wax naa samay bal wax si ma wax dugal ku gis sa bopp bu la neex nga taal sa live coow li gën a bëri ku gis sa bopp bu la